asalaamaaleykum dal leen ak jàmm parti démocratique sénégalais naka na ma ko sàq woon mujj naa am commission bi nga xam ne dafa bëgg ñu ñëw saytu lan moo waral ci dëgg-dëgg ba conseil constitutionnel ba ñu jàllal dossier wu seen mbër bii di Karim Meïssa Wade loolu nag waa parti démocratique sénégalais ànd ceeg waa Benno Bokk Yaakaar tey ji nag parti démocratique sénégalais sàkkutee fa mooy ñu dàq jongante ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février ci atum 2024 bi ñu nekk jaare ko ci article 52 bu ndeyu charte réew mi Sud Quotidien di fàttali ni ñu moomee suñu bopp ba tey Sénégal bi nga xam ne ren ji lay amal fukk ak ñetteelu élection présidentielle ci àpp ba rek la ko mës a amal musuñu koo toxal suñu naataango bi faree ci avenue Bourguiba di ñu fàttali message bi nga xam ne moom la Karim Meïssa Wade jaarale ci xarala yu yees yi muy xam le ne xeex bi ñu nar a suuf mooy ñu dàq yooyu la jongante ci loole la ñuy des ndax waa laa suñuy xamal ne waa parti démocratique sénégalais yi faree ci Thiès Kaolack Pikine ak yeneen dëkk ñoom loolu rek leen soxal fi mu toll nii jëmale ci boobu la dàq Sud Quotidien waxtaan naag Ndiogou Sarr jàngalekat la teg ci di gëstukat ci droit public ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru muy xam le ni dàq ay élection nag mënul ne xanaa kay ñi ko bëgg seppi lu leen neex ci ndeyu charte réew mi yéggeek nu leen neex askan wi naka nañu ko bëree def suñuy ne daal dafa am ay crise ci institution yu ci suñu réew loolu may ñu sax nag ñu jàll ci liggéeyub commission d'enquête boobu nga xam ne samp nañu ko ci àllarba bi ñu génn waa laas si xam le ne soobu nañ ci liggéey bi ndax démb ña ca bokk amal nañ seen réunion bu njëkk ngir teg seen bureau te ñu bokk ci boobule commission du ñenn ñu dul député yi fare ci Benno Bokk Yaakaar ak ñi fare ci groupe parlementaire liberté démocratie ak changement dañuy des ci boobule jongante ak le quotidien muy xam le ni jongante la boo xam ne lu bëri leeru ca bi ci njëkk di double nationalité bu Rose Wardini suñu naataangoo bi di fàttali ne pour nekk candidat jëmale ci présidentielle ci yooyu la jongante nag mbëgg mi koy sàkku nag benn nationalité rek la war a am muy bu suñu réew madame Rose Wardini te wanul gannaaw nationalité française am bi nga xam ne moom la am donte nag am na li ñu duppee déclaration sur l'honneur ngir sàmmonteeg article 28 bu ndey charte réew mi mbër yooyu nga xam ne dañoo am ñaari nationalité la ñuy des ak waa tribune ndax procureur nag warul jël nag mbir mi saytu ko bu baax a baax ndax déclaration sur l'honneur bi ñuy amal naxe mbaay la bu ñu sukkandikoo ci tribune muy xamle ni mbirub Rose Wardini nag war na tax ba ñëpp def ci seen xel jàppale ni coalition Diomaye président leen rek ko soxal mooy ñu teggi loxo seen mbër bi nekk ci biir kaso gi ak moom la ñuy desal rawatina nag anam yu métti yi nga xam ne moom lay dund ci biir kaso bi ba ñu sukkandikoo ci yor bi mu jële yooyu la xibaar ci coalition bi nga xam ne Diomaye Faye mooy seen président ndax ñi ngi artu bu baax a baax ci ñàkk kaarange seen mbër milee di araftu bu baax a baax kilifa yi dañoo indi ay coppite ci bés yi nga xam ne moom la mën a dalool ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a seet si foofulee ak it tere bi ñu koy tere yenn ci ay jokkoo ci wàllu téléphone li gën a jaaxal coalition Diomaye président nag mooy seen mbër mi néegam bi saa su ne garde yi dañ fay dugg te it amul benn mesure boo xam ne jël nañu ko jëmale ci wàllu kaaraangeem ci mbir moomu la ñuy des ndax soxal na it waa réew mi quotidien ndax bu weesoo garde yi nga xam ne dañ fay dugg saa su ne mel ne am na lu ñuy wër coalition Diomaye président seen xel dalul it jëmale ci ñam yi nga xam ne moom lay jëfandikoo foofulee ña ngi koy yeggee président Macky Sall ngir jongante yooyu jaar ci yoon nag suñu réew wan nañu yoon bi nag ñi nga xam ne ñooy mbëri ngir mu jaar fi mu doon jaar da leen jébal benn bataaxal boo xam ne juróom-ñaari ponk la ca def ngir daal jàmm gën a sax ci suñu réew ñu waxtaane nag juróom fukki candidat yi nga xam ne wóor na leen ne duñu bokk ci yooyu la jongante ñoom nag yeggee nañu mbootaayu xeet yi jaarul yoon jëmale ci boobu la jongante am na it am ndaje goo xam ne dana am seen digg ak ki nga xam ne mooy teewal ki jiite mbootaayu xeet yi di Antonio Guterres bu ñu sukkandikoo ci tribune muy xam le ne nag waa Union européenne dinañ leen dalal balaa ñuy jàkkaarloog taskatu xibaar yi jàpp leen ne benn arrêté bu bawoo ci ministre de l'intérieur maître Sidiki Kaba mi ngi tere lépp lu jëm ci yore ay ngànnaay wala boog loo xam ne mën na kalaatee lu ko dalee ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier bi ñu génn jàpp fukki fan ak ñeent ci weeru avril ak Sidiki Kaba la ñuy desal ndax Le Soleil mi nga xam ne démb ca Mbadakhoune daloon na école des sous-officiers bu police te ñu duppee ko colonel Cheikh Tidiane Diouf foofu nag dañ fay tàggat sous-officiers yi te loolu dana tax ba takk der yi am xarañteef ba war ci jamono jooju it Le Soleil di ñu xamal ba tey nii greffier yi promotion atum 2020 jàpp 2023 démb lañ leen doon jox seen raaya mi ngi amee ci palais de justice bu Lat Dior bu Ndakaaru ki leen ko doon jébbal di ministre bi ñu dénk wàllu yoon di maître Aïssata Tall Sall mu profito ci boobu la ndaje nag ngir soññ syndicaliste yi faree ci wàllu yoon ñu teg ci suuf grève bi nga xam ne moom la ñuy amal quart de finale bi ñu war a amal ngoon diggante Super Eagles yu Nigéria ak waa Angola soxal na lool ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication du Sud Quotidien waa Nigéria yi nañu moytu ndëgg sërëx bu doomi Angola yi lee ñetti arbitre sénégalais ñoo nar a teew ci terrain bi ngir boobule match Issa Sy mooy nekk arbitre central beneen quart de finale bi nar a am ci diggante RD Congo ak Guinée dañuy des ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu amal ci Côte d'Ivoire ak waa SAD moom li ko soxal mooy entraîneur yi nga xam ne fii la ñu bawoo mu samp ci ab laaj ndax nag mun nañ am beneen entraîneur boo xam ne mun na def lu ëpp li Aliou Cissé def ci suñu réew mu sekk ci waxtaan ak Abdoulaye Diaw di chroniqueur ca RFM muy rafetlu bu baax a baax déggoo bu fës lool diggante Aliou Cissé ak joueurs yi te nee na loolu le lu ci am solo la lii moo gënoon a fës ci ëttu yéenekaay ñu xëyandool ñu yendoog jàmm